internet yi ni topp ci seen rubrique fait divers yi lu doy waar lañ leen indil tey dañuy dem ci tribunal bu Pikine Géejawaay foofu day benn paa bu retraité liggéey ba retraité yorob xaalisam dajale ko bëggoon a yóbbu doomam ju ne Maroc ca Espagne ñaari samba boy ni ay démarcheur de visa lañu ñëw def décharge ci kër gi jël xaalis ba ni fes ni mente ñu toog juróom benn weer paa bi gisut visa déggut visa jabaram ja nga xam ni itam moom moo soloonu dàllam jug wëri ñooña gisuñu visa seen doom jane Maroc bëgg a dem Espagne gisut visa jaaxle ak tumuranke dal bile famille retraité bi nekk ci guddi gu bës sëtagut ndax déception ndax li nga xam ne moo di yaakaar gu tas mbokki internet yi loolu day laa leen fas yéene nit li ay ci ñu dem ca fee waxtu wi nga xam ni ay junniy ndaw ñooy bàyyi ko ci gox yi fasantikoo ci biir réewum sunu gaal ngir nag jëwali Espagne ñii bàbbi ko wuti Nicaragua te kenn awuti ci yoon woo xam ni yoon wu légal la wala yoon woo xam ni yoon wu am sécurité la lu dul xotti ay géej ak jël ay roppalaan ba ci barab sàngam nga daal di continuer sa trajectoire ni Nicaragua ñiy xotti ay gaal wuti Espagne ay doomu aadama yu bari ñàkk ci seen bakkan famille yi ba léegi ñu ngi ci ay dëj nekk ci ay tiis ngay dem ci ay dëkk lu toll ci ñaar fukki ndaw wala lu ko ëpp faatu kër goo dugg ñépp sa ngémmam loola lépp soxna si awlu ci ak njabootam moom soxna si wuyee ci turu M Koné toll ci ñeent fukki at borom këram nekk ab retraité maanaam liggéey ba nga xamee ni ab liggéeyam jeex na li muy def mooy toog jaamu yàlla ak bàyyiwaat xel ak njabootam ñoom tey dañoo bëgg seen doom ji nga xam ne moo ne Maroc daal di dem Espagne continuer yéene ak cofeel ci ñoom ndax kan ñoom jàpp na ni Maroc gi xale bi nekk naam dox na waaye des na ndax xam nga mag mu retraité toog fayum courant taxaw fayum ndox taxaw joxe dépense taxaw faj ay soxla taxaw nga am soxna soo xam ne amagul juróom fukki at ni nekk ci tës boo sañoon am doom ju dem Espagne ngir mën leen a taxawu yéene jooju la ñu am bi nu amee yéene jooju mbokk yi ñu bëgg nag yéene ji daal di sotti nekk nag solution boo xam ne dina gën ci ñoom gën ci seen doom ca la ndaw si daal di ubbi ay gëstu ngir xam ñan ñoo gaaw ci mbirum visa ci la gis ku ñuy wax Ibbu nag moom yeey nee na ab démarcheur de visa la moom Ibbu mu daldi ni ndaw si mën naa laa yebal ci sama beneen xarit buy wuyee ci turu A Saw moomu nag ab téyeer la jóge ca diwaanu Kaolack ñëw Kër Massar di ñaw ndekete ñoom ñaar Ibbu ak A Saw lëkkaloo nañu ngir lal benn plan maire bi comprendre ndax jàpp na ni Ibbu moom démarcheur de visa la A Saw itam xëy na bu ko ca yebalee mooy gën a gaaw maire bi nangu dem déglu A Saw mi ngi toll ci fanweeri at ñu daal di ñëw maire bi convoqué leen këram bi nu ñëwee foofu ci Kër Massar ñu toog di waxtaan borom kër bi toog ñoom ñaar ñu toog Ibbu toog A Saw toog bi nu waxtaanee ba trouver solution góor gi ni leen man de sama doom ji nekk fële ca Maroc moom laa bëgg mu dem Espagne bu ko defee daal ab liggéeyam ak ay gëstoom mën a yaatu soxna si itam daal di appuyer loolu ni leen daal ñoom xaalis bi mi ngi fii demuñu ci ay gaal dañoo bëgg jël roppalaan maanaam avion fay billet bi mu dem cala ko Ibbu ni ko billet bi de 2,200,000 la paa bi ni ko loolu de moom bu fekkee mën naa ne amul benn muskila ndax moom xaalis bi moom bu doon sax 3 millions ba 5 millions ñun mën nañ koo lijjanti te lew nañu ndax suñuy koppar la li ñu bëgg daal mooy suñu doom dem ci voie yu légal ba vraiment bu demee def ay at ñëw dimbali boppam waaye mu bàyyi ñu xel ndax ñun ay mag lañ mënatuñ dara li des ci suñu àdduna gi mooy jaamu yàlla ak sàmm sa njaboot ba bu ëllëgee boo fi jugee baleen ci ay yoon yu baax yoo xam ni dinañ mën a relever défi waxtaan wi jolli ci biir salle bi ñuy échanger ñoom itam ñu am confiance ci Ibbu ak A Saw bi loolu amee mbokki internet yi
ca la ñu nag def li ñuy duppee ab décharge bi nag mooy firndeel ni 2,200,000 génn na ci loxo yi borom kër bi ak soxnaam ngir nag ñu teg ko ci yoxoy Ibbu ak naataangoom Asaw. bi loolu amee ñu def décharge ñoom ñaar maanaam Ibbu ak Asaw ñu daal di signé décharge bi ci seeni numéro carte d'identité nationale ci leen ko visé ñoom ñaar nag ci wàllum démarche visa la ñuy yëngu. bi nu ko visé góor gi yëkkati somme bi jox leen ko daa di jël ku ne copie tee ñoom ñaar kenn ku ne am copie góor gi tee copie pour preuve ëllëg ñu daal di saafonte yi continuer waxtaan bi ñu paree nag ñu tëj waxtaan jug dem góor gi ak soxnaam gunge leen ba ci bunt bi ñu jël seenu taxi ni fes ni menteñ paa bi toog waxtu wan ko appaloon mu jot gisut visa déggul visa affaire bi jaaxal ko loolu góor gi mujj gi mënatut a génn ci mbedd yi ci néegam lay toog di xalaat man ñii fan lañu toll ñii mbaa yóbbuunu sama xaalis di dute parce que góor gi xamuleen soxna si moo dem ñu tegtal ko moo dem ci ibbu renvoyé ko ci Asaw ñu jàpp ni ñii kat ñu wóor lañu. bi loolu amee mbokki internet yi ni bàyyi xel ak dinu topp saa soo leen xëyee paa bi toog juróom benn weer gisul dara yaakaaram tas ca la nag xelam commencé teey mu ni nag man ci li ma dugg xooma ko man nag dama dugg ci lëndëm goo xam ne bés setagut moom la paa bi wax ca la nag daal di dem plainte ñoom ñaar ñi nga xam ni ay complice lañ maanaam ay présumé complice lañ ndax noyé nañu paa bi ak soxnaam daanal leen jël boo xam ni bu nu jugee sax mënuñoo faxasu ndax suuf su bari. Asaw moom ndekete dem na ba jënd ci otoom di doxantu ci biir Ndakaaru rawatina Kër Masaar daal di yëkkati juróom benn fukki junni jox Ibbu moom ba mu laalee juróom benn fukki junni yi la wàcc masinub ñaw ba ni tegg camisole yaag jëmi saison yaag xeet ga mu doon ñaw yépp samp yi xel ni fes ni menteñ réer ci àll Kër Masaar wala sax biir Kër Masaar ndax bu ne àll day ëpp waaye ni réer ni menteñ kenn gisu ko ndax moom 300,000 yi xëy na benn 2 millions la ci moom sa waay moom jënd na ci oto moom di doxantu di charger ay carburant di dem yi soxlaam. la ca gën a yéeme mbokk yi mooy bi paa bi décidé nag dem ca section de recherche bu gendarmerie bu Kër Massar def plainte ca la ñu convoqué Asaw ñu ubbi ab l'enquête Asaw nag lañ koy topp mooy affaire d'abus de confiance maanaam nit am ci yow confiance nga tas yaakaaram loolu la ko yoon di toppee moom jàpp nañu ko déféré nañu ko ca parquet ba ci kanamu àttekat yu flagrant délit bu Pikine bu Géejawaay ci tribunal ba dafa daal di miim la nga xam ni moom la paa bi wax ak soxnaam weddi ba tëdd ca naaj wa moom la sa waay def moom Asaw bi mu weddee nag mu xam ni yoon moom fi mu taxaw ak góor gi fi mu taxaw mënatut a rëcc ndax nag lim koy wax yépp moo ko def cal nag daal di nangu ndax bu njëkk dafa weddi waaye mu nangu ndax xam na ni mënatu cee génn mu nangu ni moom day jëf ju ñaaw ji moo ko def moo wëllëre mu nuy wax Ibbu waaye Ibbu de ba mu jotee juróom benn fukki junni la sampu xel kenn gisatu ko mu ëlbatiku ni moom moo njublang ndaw si ak borom këram waaye nañ ko may diir bu gàtt bu ko defee dina leen mën a rembourser amul benn muskila tribunal daal di koy condamné moom Asaw juróom benn weeri kaso yoo xam ni da koy tëdd ba pare fay 2,200,000 partie civile bi maanaam góor gi ak soxnaam mbokk yi feebaa ngi nii muy feebu doy waar ñaari mag xalaatuñu sax seen doom dem ci gaal yi jël lu toll ci 2,200,000 jox ko ñaari samba booy laa mën a wax ndax ñii liggéeyuñu dañuy yàq réew mi nekkuñu ay démarcheur de visa waaye ay démarcheur d'argent lañu maanaam ay nit la yoo xam ni seen xel yépp mooy wut xaalis njuble nga ko nax nit ñi ngir mën a tedd imaginel nit sa doom nekk Maroc di góorgóorlu nga am yaakaar mu sori nga xalaat Espagne jël ko ni danga koy yóbbu Espagne ñoom ñu jekki-jekki njubleen xaalis bi
ba pare kii jënd ci ab oto di dawal téyeer ba moom ni tegg ñawi jàmbur yi xamul ndax am na ñawi jàng xamul ndax am na ñawi xew ngénte mariage yi ak anytime yi xew léegi yooyu ñaw yëpp mu ne ko tegg yenu 300 000 yi ni fes ni menteñ foog ni jàpp na ci 5 millions mais yii ndaw ndax référence lañu yii ndaw ndax tey ji baax nañ ci société bi déedéet ay posen lañu ndax li nekk ay posen mooy liggéey bi ni liggéey dafa salte surtout nga def ko mag moo xam ni dem na ba ñëw beneen bi ci des il faut que itam ñi nga xam ne dañuy jug pour seen doom yi di tukki ñuy xool fi ñuy aw parce que bëgg nag sa doom am teraanga ëllëg ba tax nga dem fay ak gaal mu jaar mu leer nañ la sa doom ji kat ñaari mbir moo mën a am ñu refule ko wala mu dee ci géej gi kooku yaa ngi encouragé suicide sa doom yaa ngi encouragé ak xaru sa doom bi ci des booy dem nga dem ci barabu visa yoo xam ne au moins ay services yoo xam ni certifié nañ leen reconnaître nañ leen ñëpp ña ngi fay aw di tukki waaye fekk ñaari waxambaane yi dox ci mbedd nga def ak ñoom connaissance ñun la mën nañ laa yombal tukki nga jël lu toll ci 2 millions ak ñeent fukki junni teg ci seen loxo mais ñooñu sawaay bu nu mës tëttee 500 000 dañ koy lekk dañ waxante dëgg nit ñi dañuy xool fi ñuy jaarale seen xaalis yi ak ñi ñuy jëflanteel ci wàllu tukki wërsëgu yàlla jeexul waaye boo ci yéenee sa doom itam nga xam fi nga koy awale moo gën a wóor kon mbokk yi fii la ñuy yem ak yéen rek wax leen ngeen yokk seeni abonné ak di partager suñuy vidéo di ko commenter saa suñu xëyee ñëw ci yéen ci seen faits divers yi ñu ngi leen jaajëfal sàkku ci yéen jërë ngeen jëf